Leerug Touba. daw leen gaaw ngeen abonné wu ci Leerug Touba. daw leen gaaw ngeen abonné wu ci Leerug Touba. ñi ngi ci woowaat nag suñu mbokk yëpp ndax liggéey bi pour ñëpp la, pour mag ñi la, pour ndaw ñi la, pour koñ bi la. danoo jóg taxaw lépp loo xam si ni luy développement la rek ñu ànd ci defandoo ko ñun ñëpp ànd ci ak suñu parents yeeg ñun ñëpp rek ndax koñ bi soxla woon na loolu. am na leneen loo xam si ni ñëwaat na fi nag pour l'instant loolu nag dañ koy bàyyee ngur en attendant que ñeneen ñi ñëw su ko defee ñu boole leen ci ñu boole ci rapport boobu noonu. kon daal Serigne Cheikh lii daal moo nekkoon rapport bi nga xam si ni moo nekkagun ci 2023 bi. ñu ngi leen di santaat bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. dëkk bi dañ ko séddale ay koñ def ko ay section bu nekk am ñu fa nekk di ko doxal loolu liñ ci lu mooy fenn fu nekk ña fa nekk fexe ba la fa yel ñu def ko ba mu mel ni nag xaw na noo jiitu ndax koñ boo ci dugg fi tool ci dëkk bi ma nga leer nañ suñ koñ bi xëy na def naa leen waaye nag dañ ni jëkk tëb taxut jëkk ak ndax bu dëkk bi leeree du ñu Cheikh Fall moo ko leeral wala Cheikh Fall moo ko leeral dañuy wax ni waa koñ ba dañoo jàmbaar la dem ci guddi bi may doxantu ba jàkkaarloo ko ñu caareen bi sama xol dafa sedd bi ay lamp la jàppoon ñu ne def li ñu ne waa koñ man daal xamutuma sax ko wootee soral waaye li ñu war a def mooy ñu gën a góorgóorlu gën a am parce que te gën a am yitte tax lii jëm nii wallaahi doyuñu dara sëñ bi fàggul nañu loo xam ne luñ jëm muy sotti waaye nag yitte gi ñu war a jël kenn ku ne bëgg dem sa yitte bopp kon maa ngi soñ sama bopp di soñ ñëpp nag mu ne wax ak yéen sama joxe naa sama junni ba noppi nag di door wax ak yéen waaw kon maa ngi soñ ñëpp di soñ sama bopp nag ngeen gën a góorgóorlu laal ci liggéey bi loo xëy koñ bi boo ko xool lu mu néew mën na 45 parcelle bu ne lu mu néew am na ñetti nit ñu fa mën a jox kenn ku ne junni loolu nag boo ko seetee lu mu néew dana mat 750 000 léegi nag comme dañoo waxoon dañoo bëgg ay lamp xayma woon nañ lim bi ñu soxla wax ni temps la lim ba ñu waxoon su ma ko fàttewul day mel ni bu ñu ko séddalee ñetti cër benn bi sax ma tëgg kon nag affaire bi des na lu bare bare may ñaan rek kenn ku ne kër ga nga nekk am na ku fi mën a jox 5000 nga soññi ko te bañ ko sañaxal ndax it laaj dafa neexul. li ngay wax nag lii moom day loo xam ne ñun ñoo ko bokk ku nekk tubaab dara rek ci nga bokk loolu nag jaar na ci moom kenn ku ne mën ngaa soññ sa bopp léegi nag daanaka wax nañu ak gone ak mag daanaka ñëpp nag moom mag lañ ndaxte ji gone gu toll ay ñaar fukki at ay fanweer li jënd lu mel nii kooku gone nekkatoo li ñaan daal mooy yàlla def na ci ndam ba ñu ko bëgg ñu amee ndax mag ñi duñ fi jógee yéen a leen war a ràmbal maa ngi woo gone yi xam ne ñoo toll si asub 15 ans ba jëm 17 ans ñu gën a dugg si kuréel bi xam na lii liggéeyal yàlla dañu naan jaamu yàlla ak liggéey yàlla ndax doo leen ko leeralee defaloo leen ko seen bopp donc képp koo xam ne yaa ngi si koñ bi ci nga bokk ak képp koo xam ne daa jógee si ginnaaw du dox jëm si koñ bi kon dañuy soññ rek wala yëpp ñu gën a bokk. kon lii ñuy def nii lu am solo bu ñu ko caaxaane te it bu ñu ko fooyee te bu ñu ko defoon. xëy li nga bëgg nga daal koy amee ni nga ko bëggee yàlla defal ko kenn nañ gën a góorgóorluwaat gën a jaajuwaat gën a pëstéefuwaat rek te yokkaat laxasaay yi te gën a raxasaat xol yi rek suñu borom gën ñoo dimbali gën ñoo taw feexal ba liñ ci bëgg te di ko nësee ci dëkk Serigne Abdou Lahad bi suñu borom defal ñu ko lu kawe suñu jor ñu ni bu ngeen duggee 2023 bi ñu ci bari dañoo xalaat ni fas li leen na koñ bi leer ñu dem tamit waxtaan ak mag ñi daal ni loolu lu rafet la su ma nee nekk lépp lu ngeen di songaat fi nii songu leen fas yéene seenu koñ leer naa ñi. Leerug Touba. daw leen gaaw ngeen abonné wu ci Leerug Touba. daw leen gaaw ngeen abonné wu ci Leerug Touba.